ko waxee mën nga ko ñenn sax mën nañ koo gëm loolu tax mu bëgg ko leeral téere bi day téere boo xam ni day wax maanaam wane ni tasawuf bokk ci lislaam mooy téere bi tudd taqdisul asxaas fil fikri suufi mi ngi ci téere yi ñuy waqaf la nga xam ne dañ koy àbb man ni sëñ bi abal na ma xaaj bi njëkk bi yaakaar na léegi pour wane la rek moom li mu ci wax maanaam bala maa ñëw leeral mbirum tasawuf maanaam jëm am na fu mu waxee ne mazhabu suufiyati bitaalatun wa jahalatun wa dalalatun wax ne suufiya ak réer la ak maanaam bitaala mooy chômage maanaam toog ñàkk liggéey ak réer la loolu ñu ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 330 page 330 am na fu mu waxee ci xaaj bu njëkk bi ci page 199 war na ne alxuluwul iblis yi ñu wax tengal gi nga xam ne moom la tasawuf yi tengal wax ne tengalug iblis la am na fu mu leen misaale wax ne ñoom dañuy ñu réer ci dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibadi alxaarijina an sharia alladina la yaxduruna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuna min ashariati cheyan bu demee ba ci kanam mu ne wala yaarifuna kayfa yatawaddauna wala kayfa yusalluuna loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406 page 406 man xool naa ko ba gis ko léegi nga xam dafa wax ne mutasawwifa ni ñoom bokkuñ ci l'islam ndax ñoom duñ dem ajjuma te duñ julli mbooloo duñ fekk jataay xam-xam yi xamuñu ci sariya dara xamuñu nu ñuy jullee xamuñu nu ñuy jàppe loolu ak yu bëri bëri yoo xam ne natt naa ko ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne liir naa ko rek am na fu mu jox ne wahum jublu ci al mutasawwif waa ne al asharru min at tawaifi wahum fi l xaqiqati ala diini musdak ra'si sanadiqa alladi ahalla nisaa wa abaha al umura wa jaalaha musaan waa ne léegi ñoom ñoo gën a yées ci mboolem kuréel yi nekk ci lislaam ndax ñu ngi ci yoonu diiney musdak ak benn waay loon bu saay-saay jiite woon zanadiqa yi nga xam daa daganaloon jigéen ñëpp amut kum ci bàyyi daa daganal mboolem yi ñu aay ak yu wax yu bëri bëri yoo xam ni am na fu mu waxee ne ñoom yatrukuna taharata shar'iyya wa yanhawna naasa an ilsalati wa an ilhajji wa an il infaq fi sabilillah wa yaj'aluna shariata wa yajhaluuna shariata wa yuhaddiruna atbaahum min taallumiha loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 416 417 438 ay yu bëree bëri yoo xam ni am na feneen foo xam ne moom it wax ne hada al fikru laysa manba'uhu al kitab wa sunna bal huwa fikrun daxilun talaqaahu zanadiqa maanaam ne xalaat maanaam al fikru suufi xalaatu tasawuf xalaat la boo xam ni jógewut ci alquran ak sunna te xalaat la boo xam ni dafa dugg ci biir l'islam rek zanadiqa yi jël ko ak wax yu bare bari yoo xam ne xaaj bu njëkk bi boo ko ci gisee loolu nag li ma njëkk leeral mooy man tasawuf moom nun yi nga xam ne noo koy dund maanaam xam nañ ne ci lu wér maanaam moom ci lislaam la bokk kenn mënu ko dindi waaye nag li may leer foofu mooy tasawuf lan mooy tasawuf dafa am yu ko composé li ñoo ay anasir raisiya yi nga xam ne moo composé tasawuf mooy lan man nga ne zuhdu dëddu adduna yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp bu dee ci wàllu lekk wax na ne yonte bi daana toog ay weer du am lu mu dundee Aysatu radiyallahu anha wax na ne daanañ toog lu mat weer te duñu am luñ dunde lu may al aswadayni mooy maaw ak tam bis Fatima mas naa ñëw indil ko dogu mburu jox ko mu ne ko foo ko jële mu ne ko Aliyu de moo indi woon am mburu ma ne daal naa la ci mosal dog wi yonente bi ne ko hada taamu awalu ma yadxulu famu abika mundu salasati ayam ñetti fan a ngi lii nga ma jox ci mburu mi moo njëkk dugg ci sama gémmiñ gi loolu dëddu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne boobu mi ngi Madina moo jiite mboolem kuy jullit bu leen laajoon alal yu bare bari mënoon na ko am te amu ko woon loolu ñàkk gu mu ñàkkoon na maanaam fullaal adduna moo ko waraloon bu dee ci wàllu sol gis nañ ne moom ñetti mbubb rek la amoon menn mbubb mi nga xam ne buy daje gaa yu mag ñi moom lay sol mooy lu mel tey ñi mu bëggoon mu dugg ci islam ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi moom lay sol ak mbubb jubba mi ñuy wax jubba ak bi nga xam ne xutlu la ñetti mbubb rek la am kooku te mënoon na am lu mat fukk ndax ñeneen nañ ko daa am lu ci yu bëree bëri yoo xam ne boo ko doon seet da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon dëddu ñëpp ci suuf la daa toog waa këram wax nañ ne moom daw leen laaj lekk dañ daa jekk-jekk rek indil ko ñu xam ne xiif nañu indil ko waaye dawul laaj ngir loolu bëgguta soxna kenn ci daal loolu mooy dëddu loolu nag moom
la suñ kilifa yi def loolu lañ tasawuf yi dëgg-dëgg loolu rek lañ def defuñu lu wees loolu mooy fullaaluñu àdduna waaye nag ñu ngi def ci wàllu liggéey ak jàmm li ñu war a def lépp kon loolu benn la ci tasawuf dëddu xuuslatu beru da ngay gis itam ñoom ñu beru waaye beru tasawuf yi buñ ko waxee dafa am ñetti sart yuñ ko wutal am na beru bu war am buñ sopp am boo xam ne dafa xaram waaw ki nga xam ne dañ koy soxla ci ay yittey àdduna ak it mas jëriñ ñu soxla ko ci wàllu mu jàngaleen wala yu ndem kooku dafa xaram ci moom mu beru kon beru du cëgin ki nga xam ne bu nekkee ci nit ñi ak jaamu yàllam du sotti wala boog du jaamu yàlla bu baax kooku dafa war ci moom mu beru ji ndax lu ko mooy diinam da yàq kon ay sart lañ ko wutal beru kon kooku kenn mënu koo génne ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne lislaam a ngi doog a njëlbeen gi dañ daa beru di làqutu nekk ci xunt yi nekk ci bërëb yoo xam ne yu sori la ak muñ kenn mënu koo génne ci lislaam loolu kenn xalaatu ko sax ay yu wér moo ci wàcc di ko innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab wala ne suñu borom ne ñi muñ bu leen dee fay ñoom du ko wutal compte da leen di fay rek ci lu mu am fu mu yem kon kooku kenn mënu koo génne ci lislaam sukkuru sant yàlla kenn mën na koo génne ci lislaam loolu ay yi ci wàcc kenn xamut nu mu toll ay yooyu sukkuru man alxuraan da ci wàcc su yonte bi wax ci ba tey loolu dama bañ mu gën a gudd moo tax lu mel ne tuub itam jéggulu suñu borom loolu kenn mën na koo génne ci lislaam kenn mënu ko lu mel ne dundal sa ñàkk maanaam ci li nga yor nga di ko dundale ci yoon yàlla loolu it noonu lu mel ne wird yi ñuy def na xanaa bu ñuy wax sax moom la ñu wax te wird liñ ko defee mooy maanaam mu tasawuf bi dañoo gis ne maanaam am na waxtu yoo xam ne suñu borom da leen ko mënees na ci julli am yoo xam ne waxtu yoo xam ne dafa xaraam ko ci julli wala yenn waxtu ñu sib ko mooy lu mel ne suba gi balaa jant bi fenk bu ñëwee ba jant bi fenk ba diggante bi fa muy fenk bay taxaw ba mat lu mat ñetti xasab ni ko fiqu Maalik di waxee loolu dafay xaraam ko fa julli diggante loolu ñu wut nag diggante soosu ba ci ngoon gi noonu ñu wut nag diggante soosu lu ñu fay wax loo xam ne tey duñ sànk waxtu wi rek moo tax ñu fay tudd yàlla wér di yëpp génn tudd yàlla ak jéggulu ak sàbbal suñu borom te loolu alxuraan da cee wàcc ay yu bare bare lu mel ne tey yaa ayyuhal lazina amanu uzkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila nga xam ne moom sax fi dafa mel ne fi mu bëggee ñu di fa tudd yàlla mooy waxtu yooyu nga xam ne dañ fa amal araamal ku fa naafila ak lu mel ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu suba ngoon wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi ak lu mel ne wa min al-layli fa sabbihu wa idbaara nujumi ak yu bëri bëri yoo xam ne day wane ne moom fi ñu gën a bëggee sax ku fi tudd yàlla mooy diggante yi nga xam ne dafa xaraam nekk na loolu tax borom ñoom ñi nga xam ne ñooy tasaw ñu ñëw jël waxtu yooyu di fa tudd suñu borom lu mel ne itam moytu caay-caay yi mboolem yi ñuy aaye caay-caay yu nëbbu yi ak yu feeñ yi moo xam ci sa xol la wala ci sa jëmm wala nëbb wala feeñ nga moytu ko loolu kenn mënu koo génn ci lislaam ne ko noonu wut ab sëriñ koo xam ni moo lay teg ci yoon wi boo juumee mu jubbanti la loolu ba tey kenn mënu koo génn ci lislaam ñii sëñ bi doon junj léegi muy wahabi yi itam ñooñu maanaam sax génnewuñ ko ci lislaam ndax ñoom am nañu ay kilifa moo ñuy tuddee alu cheikh foofu ca Arabie Saoudite kon loolu du luñ mën a génn ci lislaam bu ko defee itam borom mboolem ñi daa dund tasawuf liñ daa def lii lépp taxutoon ñu dawuñu liggéey ci àdduna dañ daa liggéey fi ne dañ daa liggéey daa jihaad daa sonn dañ daa ñoom seen ñàq lañ daa dundee bañ nañ ko sax ba fi ne mboolem ñu ëpp ci tasawuf yi fi ne ay métier lañ amoon ba métier lañ leen tuddee ma ne Omarul Haddad Abdoulaye Xarras Ibrahimul Xawaas yooyu tur yooyu ngay gis nga xam ne ñoom Mouhamad Zujaaji Abou Bakr ni Zaqaq Abul Hasan Saïr Mouhamadul Kattani nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ leen daa tuddee lu bare bare Aliyunul Musayyin Xayrun Nasaaj Muhammadul Warraq nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ leen Abdul Aziz Dabbaax ab sebejkat day sebej ay dab nga xam ne ku ci ne tur yi ma wax yëpp loolu lay teg ku ci ne Amarul Haddad xam ko ab tëggal woon moo tax ñu tuddee ko doon nga xam ne ñoom kii dañ daa jihaad boo gisee jihaad yi ñu def yëpp ñoom ñoo ko def bu dee Soudan gis nga almahdiyuuna ay mutasawwifoon lañ te ñoom ñoo doon xeex ba jëlee fa anglais ya gis nga fii ci réew mi it ñi fi doon xeex muy tàmbale ko Cheikh Omar Fouti ba ci sëñ bi ñooñu ay mutasawwifoon lañ te ñoo fi jëlee français yi gis nga Libye yi itam ña fa doon xeex mooy Sanusi yoon yi te ñoom ñoo fa jëlee italien yi bu dee Mauritanie gis nga ñoo Hamawi yoon yi ñoom ñoo fa jëlee français te ay mutasawwifoon foo gis ñu xeex
ba jëlee fa colonialisme yi jàpp ne ay mutasawwifoon ñoo ko def kon loolu du ma ci guddal waaye damay xam ne ñoom noonu la demee kon nag mu tasawuf mooy loo xam ne lislaam la demee képp koo xam ne yaa ngi ci yërab téere it nga bàyyi xel ne man ki ko def sax benn xëy na doo ko yedd ndax da nga wax ne moom dafa jàngi Arabie Saoudite Arabie Saoudite nag la fa xew mat naa leer mooy dafa am ko ñu tudde Muhammad ibnu Abdul Wahab borom xam-xam noonu bu mag ku bari xam-xam waaye dafa fexe ba maanaam dafa teengaloon ci pas-pas bi mu amoon ba mboolem koo xam ne jiyoo naa ak moom dalay rey noonu la defoon mboolem ñam fekkoon Arabie Saoudite ñi ci ëpp mën naa ne ay jiir yu bari bari yoo xam ne leen di faagagal rey leen daal leen di jële ba gis nga fi ne ñoo jiite lépp foofa dañoo àndoon ak famille bii nga xam ne moo fa ne tey muy Alu Saoud Muhammad ibnu Saoud xam nga ci lañ jëlee tur réew mi muy Saoudia waaw loolu kon histoire bu gudd la boo xam ne borom boo gisee ci téere yu bari Muhammad ibnu Abdul Wahab am na menn mbokk moo xam ne moom moo bokk ndey bàyyi te def na téere boo xam ne da ko ci day wax ay mbiram di ko ci raddu téere bi Souleymane ibnu Abdul Wahab moo ko def mooy moom ñoo bokk bàyyi tuddee ko as-sawaa'iqul ilaahiyya fi raddi ala al-wahabiyya noonu la ko tuddee loolu nag kon moom ñoom man ay jullit laa leen jàppe waaye nag nañu xam ne tasawuf it ci l'islam la kenn mënu koo jéem a génn ci kii bokk na ci ay points yoo xam ne xam na damay gàtt foofu ndax guddi na waaye am na point yoo xam ne rek moom wax na ko ci biir téere bi te ma bëggoon cee indi leeral jubluwuma cee maanaam tontu waaye li ma jublu mooy rek leeral ba xam ne li ñuy def am na fu ñu ko teg daal lu mel ne tawasul ñoom ci biir téere bi maanaam lu mel ne tawasul xam nga lu mel ne tawasul dañ koy rëyal lool di ko wax naa moom bokku ci sax tawasul jottali ko ci nit loolu nag lu mel tey te dañuy indi ay yoo xam ne wax ne wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ilaa yawmil qiyaamati wa hum an du'aa'ihim ghaafiluun falaa tad'u ma'a llaahi ahadan wa laa tad'u min dunillahi maa laa yanfa'uka wa laa yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan mina z-zaalimiin nga xam ne baatu du'aa boobu dañuy wane ne moom mooy tawasul te fekk baatu du'aa ci arab amul fu muy firee tawasul du'aa dana firi ibaada na ne wa anal masaajida llaahi falaa tad'u ma'a llaahi ahadan maanaam falaa ta'budu ma'a llaahi ahadan dana firi itam nisbatu man askan nit ki ci bàyyam lu mel ne ud'uuhum li abaihim ay unsubuhum li abaihim wala ilayhim dana firi nidaaw woote mel ne wad'u shuhadaakum ay naaduhum lu mel ne laajit dana ko fi lu mel ne ud'uuni astajib lakum dana firi da'watu ila say maanaam wooteel dara lu mel ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana lu mel ne mébét it mën na ko fi lu mel ne walahum ma yad'una ak lu mel ne wax da'waahum fiihaa subhaanaka allaahumma da'waahum maanaam seeni wax fiihaa subhaanaka ak lu mel ne tasmiya laa taj'aluu du'aa rasuul baynakum waaye fenn foo xam ne du'aa mi ngi fay firi tawasul amul ci langue arab yëpp nag te tawasul li ko leen rek mën naa ñaar rek mën naa ko ci wax mooy Umar ibnul Xattaab loo xam ne Buxaari yi moo ko nettali Buxaari yi moo ko nettali ci téereem bi te Buxaari yi wax nañ ne mooy asaxu kitaabin ba'da kitaabillah loolu la ko ñooñ sax loolu lañ koy waxee mooy téere yi ginnaaw alxuraan moo gën a wér wala addis bu Buxaari bu muslim dëppoo ñoo moo gën a wér ginnaaw ba addisu Buxaari yi moo gën a wér ginnaaw ba muslim muy dem ci yeneen yi ci des boobu nettali na moom Buxaari yi ne am na benn bis wax ne Anas ibnu Malik moo ko nettali wax ne benn bis dafa gëj a taw lool bi nga xam ne maral bi metti na Seydina Omar ñëw ci wetu Abbas jàpp ci mbagg yi daal di ne allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fa asqina yow de suñu borom bu njëkk dañ daa jottali ko ci sa yónnante bi ngir nga ñuy tawal waaye tey ñoo ngi jottali ko ci sa baayu yónnante bu ndaw bi ammu nabiyina ci sa baayu bu ndaw bi yónnante bi ci baayu bu ndaw bi yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam kon na dañoo bëgg nga màndal nga tawal ni tey nee na ba mu noppee rek ginnaaw ba la dal di taw loolu tawasul la bu wér-wér am na te yonte bi wax ma ne inna allaha jaala al xaqa ala lisaani umarin wa qalbihi am na bis lu mel ne safiyatu bi nga xam ne te loolu saxaaba yëpp a ngi fi saxaaba yi duñ fekkee loo xam ne du noonu ñu bàyyi ko noonu loolu dawuñu ko def bilaal itam wax nañ ne hadis boo xam ne Bayhaqi nett na ko Ibnu Abi Shayba nett na ko wax ne bilaal mas naa gëj a taw moom it mu dugg ci barab yonente bi daal di wax ne yonente bi kat sa gaa yi gëj fi ne mbir mi métti xeet li nu ndax taw bi gëj naa taw
nee na ginnaaw boobu mu dem gént yonent bi ne ko daal ne ko balaa yàgg dana taw ay fan la teg ñu gis taw ba ñëw te gëjoon naa taw loolu hadis la boo xam ne al-Bayhaqi natt na ko ci téeréem bi Ibnu Abi Shayba noonu ak yu bare bare yoo xam ne buñ ko toppoon Ibnu Hajar al Asqalaani yi nga xam ne moom ci kilifa yi nga xam ne moom la wax bi sukkandikoo yi ci la bokk wax na ne imaamu Shafii yi daana tawassul ci imaam Abi Hanifa imaam Ahmad ibnu Hanbal itam daana tawassul ci imaamu Shafii imaamu Shafii ba tey am na daana tawassul ci alu nabi maanaam waa kër yonte bi ci ay bayit yoo xam ne ko bind sax dajaa wax ne alu nabiyi zariati humu ilayhi wasilati arju bihim ota gada bi yadil yamini saxifati wax ne waa kër yonte bi ñooy sama lay ëllëg ñoom lay jottalikoo ëllëg ñoom lay yaakaar ëllëg ci seen daraja suñu borom jox ma sama téere ma dugg àjjana maanaam téere bu ci joxe ma ko ci ndeyjoor kon loolu amul werante lu bari bari kon daal tawassul maanaam moom loolu tekkiwul ne nit ki ngay jublu maanaam nit ki ngay jaare ba àgg ci suñu borom loolu rek la ñun tamit am na benn fi may jeexale xam naa foofu la mooy waxtu gudd na maanaam am na koo xam ne ab darir la maanaam koo xam ne dawul gis ab silmaxa mas nañ ci ñëw ci yonent bi ne ko hadis boobu ba tey ñu bari nettali nañ ko Nasaa'i yu nettali na ko Bayhaqi nettali na ko Tabaraani Tirmisi Hakim As-Suyuti loolu ñi gëstu hadis moo tax ma koy kii Ibnu Maaja noonu Nasaa'i ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ñi ngi bokk ci al ummahatu sitta seeni téere maanaam ñoom wax na ne juróom-benn yooyu ñoo gën a wér ci téere yi Bukhari Muslim Abu Daawud Nasaa'i Tirmisi ak Ibnu Maaja te ñett ñi moom ñett ñi nga xam ne ñoo ci bokk nett nañ xadis bi ma bëgg wax dafa am benn silmaxa boo xam dafa ñëw ci yonte bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi mën a gis silmaxa gi dañ yonte bi ne ko mënoo toog rek bu ko defee suñu borom bindal lay yool ëllëg ci maanaam silmaxa gi nga silmax mu ne ko daal bëgg naa yool yi waaye dama bëgg a gis moom ñaanal ma rek silmaxa gi dañ yonte bi ne ko demal nga jàpp bi mu jàppee ñëw mu ne ko julli ñaar rakka mu julli ñaar rakka mu ne ko waxal lii mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyir rahma ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati li tuqda allahumma shaffi'u fiha loolu waxin yooyu boo ko déggee yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci yow di ko jaare ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmaande yow yonante bi it maa ngi jaare ci yow di dem ci suñu borom ci sama aajo ji ngir mu faj ko daal ne suñu borom yàlla na nga ko tin ci man moom yonante bi loolu ay tawassul la bu wér a wér ginnaaw bi am na ku ñu wax Ousmane ibnu Hanif dafa am ci jamono Seydina Ousmane dafa am waajoo xam ne dafa bëgg a gis xalifa bi lool mu tëkku mun feex ba gis bu ñëwee rek bëkk na gi daal di koy feex ba du ko gis bi mu ñëwee ci Ousmane ibnu Hanif mu taseeg moom loolu ba tey Bukhari moo ko nettali wala boog ñi ci des ñoo ko nettali boog ñoo ñu ma waxoon léegi ñoo ko nettali léegi bi mu taseeg moom Ousmane ibnu Hanif wax ko ñaan gi ne ko nag boo ñëwee boo safi bu fiye gi da ngay wax sa aajo waaja dem daal di julli ñaar rakka daal di jàpp boog julli ñaar rakka daal di ñëw wax ñaan gi daal di dem ci kër Ousmane rek ñu ne ko yow lañ doon seet bi mu ñëwee Seydina Ousmane daal di koy dalal daal di koy fajal aajam ne ko nag sa aajo dama ko fàtte woon léegi nii rek laa ko fàtte bi mu génnee gis Ousmane ibnu Hanif ne ko kat yow maa ngi lay gërëm ndax xam naa li nga wax xalifa bi moo tax mu recevoir mi Ousmane ibnu Hanif ne ko man waxuma ko dara ñaan gi dafa am daal koy nettali xisab ki nga selmaxa bi ñëwoon ci yonte bi ne ko nag ñaan gi ci la ki tawasul bi nga def ci yonte bi moo tax ñaan gi aajo ñu faju nga xam ne loolu si kon te li gën a leer mooy ginnaaw yonte bi ba ni nga xam ne ni la Ahmad ibnu Taymiyya ñëwee kenn mësta werante ci tawasul dagan wala dagan loolu kenn mësu ko wax Ahmad ibnu Taymiyya nag borom xam-xam la bu mag bi mu ñëwee ci la wax ne tawasul ci kuy dund moo dagan daal ne tawasul ci kuy dund kooku dagan xëy na loolu mooy gis-gisam borom xam-xam la dañuy respecté xam-xamam maa nañ ko war mal daal waaye nag loolu ab xalaat la ndax l'islam noonu la baaxoo ginnaaw bi Muhammad ibnu Abdul Wahab moom it bi nga xam ne moom la waa Wahab yi jàpp ci moom it xalaatu Ibnu Taymiyya boobu la jël moom it daal di koy jàpp léegi li ma bëgg wax mooy maanaam biir l'islam ji
ki nga xam ne moom mooy sa waay nga jàpp ci moom kooku la mu wax téye ko waaye nag bul wax ne loolu rek mooy lislaam yëpp nga xam ne ku ci jëppoo ci dara loolu boo ko waxee da ngay tooñ ay nit wala nga génne te yonte bi wax na ne képp koo xam ne yaa wa man kafara musliman faqad baa bihi ahaduhuma aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne wax nga morom maanaam aw man qaala li muslimin yaa kaafir aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne daal wax nga sa morom ne ko yow doo jullit yéen ñaar am na ku ci doon ko jullit képp ku ko tuumaal sa morom ay yu bare bare am na fu mu waxee ne képp ku génne nit ki ci lislaam kooku du jullit loolu am na fu mu ko waxee ak fu bare bare kon daal nit ku ne na am lu mu jàpp te wax na ne Ahmadu ibnu Taymiyya moom yëggagul bu dee sement yëpp boo farfe ne léegi kon loolu xanaa ma jeex fa wax ne maanaam boo gisee ma insisté ci lii mooy Sëñ Tuubaa maanaam xasidaam yëpp tawasul la boo ne tawasul dafa xaram wala jeeruwul wala ku ko def doo jullit kooku Sëñ Tuubaa moom boo dem nu wax kon day génn ci lislaam te loolu moo tax kon mu bokk na ci biir li ma doon waxtaane maanaam bu ma dee waxtaane ak murit jar na nag li sëñ bi tawasul la def moom ci xasidaam yëpp waaw yow su yonent bi ci yow la ñu sa daraja la ñuy nanga mën a loolu nag su fekkee wax nga ne tawasul boobu jeeruwul te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tawasul am na ay ñaan yu wér yoo xam ni dafa xam ne bi xaqil ambiya yi Adama alayhi salaatu wasalaam am na te xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nag wax na ne Adama bi ko suñu borom bindee wala ba mu defee ñaawte foowee dafa wax ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñaan suñu borom jéggal ko suñu borom ne ko yow foo xam yonente bi mu ne ko damaa gis ci sa xaras yi nga bind laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah ma xam ne Muhammad ki ngay booleeg sa tur bi ko fonk la moo tax ma tawasul ci moom loolu wane na ne tawasul kon njëkk yonente bi sax def nañ ko yonte bi mu ñëwee daanañ def tawasul ci moom ci moom daana def tawasul moom ci moom waaw moom ci moom daana def tawasul am na ñaanam goo xam ni dafay wax ne allahumma inni asaluka bi xaqi saa'ilina waaw nga xam ne ci daraje ñi ñaan ci daraje ñi lay ñaan ñëpp maa ngi ñaan yow ci laa lay ñaan yow suñu borom te loolu yonte bee ko wax am na maanaam bàjjanam maanaam ki nga xam ne moo wajuram mu góor ñoo bokk bàyyi tey jigéen muy safi Fatima bintu Asad mi nga xam ne moo jur Sayyidina Ali bi nga xamee ne faatu na yonent bi dafa wax ne allahumma ighfir li ummi Fatimata binti Asadin wa wassi alayha madxalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i alladhina min qabli innaka anta arhamur rahimin damaa ne suñu borom ne yàlla na nga jégal sama waajur wu jigéen woowu Fatima bintu Asad te nga yaatal bàmmeelam ci daraja yonante yi ak mboolem yonante yi ma jiitu woon ci daraja yonante bii ak mboolem yonante yi ma jiitu woon ci seen daraja la ñaan kon kooku tawasul na foofu ci kii lu wér la loo xam ni njëkk Ahmadu ibnu Taymiyya kon kenn waxu ko woon rawatina ñetti xarni yi nga xam ne mooy saxaaba yi ak taabixoon yi ak taabixu taabixoon yi kenn mosu cee werante bi mu ñëwee nag la amee xalaatam noonu loolu it moom it aayalu ko dafa wax ne kii dund moom lañ mën a tawasul waaye kii dund kenn mën tawasul ci moom loolu it ba tey nun liñ jàpp mooy kii dund mënees na tawasul ci moom ndax Usmaan ibnu Xaniif boobu ma wax ginnaaw yonte bi jamono Seydina Usmaan ci la tawasul ci yonte bi ñu gis ko rawatina nun ñi nag ku ci ne da nga am sa aajo léeg-léeg ñaan ko ci yonte bi mu fajo su fekkoon mbir mi doxatul ba léegi boo ñaanee mën na bañ nangu noonu kon loolu lu wér la sëñ bi da ko def ay bërëb yu bare bari moo tax ma xaw cee kii noonu am na feneen foo xam ne moom it dàq na ko loolu muy lu mel ne gis yonte bi moom ci sëñ boobu ci téere bi nga xam ne dafa ne ay caaxaan la loolu gis yonte bi ginnaaw duñ kii rawaan te yonte bi moo wax ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati wala yatamassalu seytaanu bii hadis boobu Buxaari yi nattal na ko Muslim nattal na ko Abu Dawud nettal na ko Ahmad ibn Hanbal nettal na ko ci musnadam bi nga xam ne kon Buxaari Muslim dëppoo nañ ci hadis boobu te mooy kon bi gën a wér ginnaaw alquran te hadis boobu moom li ko ci kii rek mooy fasa yaraan yi fil yàqlat loolu la ne saad la loolu xëy na ñuy gëstu hadis dañ ko xam ni waaye loolu du wax joo xam ne maanaam des na ko dëgërloo ndax yonente bi li mu wax mooy li wér Buxaari yi ay saatam moom ginnaaw wax na ko ba noppi te indi na ko rek bu ci genn am lay digal li gën a wóor daal Muslim indi ko Abu Dawud Ahmad ibn Hanbal yooyu yëpp kon jërëtut ci du tegeen daal nasu bu ñëw daal bul seet la ci arrangé wul rek nga bëgg ko dim loolu kon kii
ñaare ba yonte bi ñi ko gis ci loo xam ne duy nelaw dafa bari Jalaaluddin Suyuti loolu kooku ñëpp reconnaître na ko ci wàllu xam-xam mboolem téere xam-xam yi da ngay dégg ñu koy kii borom xam-xam yëpp reconnaître nañ ko borom xam-xam yooyu yëpp la te kooku wax na ne gis na yonente bi ci lu ay nelaw 70 fois maanaam juróom-ñaar fukk yoon ñi ko wax it bari nañ mel ne Sëñ Tuubaa mi wax na ko wax na ne gis na ko yoon ci lu ay nelaw Abdul Karim Cheman bokk na ci am na ko ñuy wax Abdullah ibnu Abi Jamra al Andalusi am na ko ñuy wax Ibrahimul Matbuli am na Abdul Qadir Dastuti Mouhamad Soufi Abdul Aziz Dabbaax bokkut ak mi ñu xam ci réew mi mu mag ma Abu Madian al Maghribi Abdul Rahim al Qanawi Abu Moussa Zawawi Abul Hasan Sazali mooy Sazali yu mel Abul Abbas al Marsi Abu Saïd ibnu Abil Ashair Jalaaluddin Suyuti ni ma ko waxee léegi Ahmad Zawawi Cheikh Hujali Abu Abdullah al Qurtubi mel na mi def tafsir boobu Ahmadu Tijani Ahmadul Badawi Nuruddin Sawni Ahmad ibnu Daawud al Manzalani Abdul Qadir Jaylani Ahmadul Rafai Ahmad ibnu Idris ñu bëree bëri ñoo xam ni wax nañ ne Muhammad ibnu Ali as-Sanusi mel ñu bëree bëri ñoo xam ne wax nañ ne ñoom gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ñoom ay borom xam-xam la ñu ragal yàlla la ñu am te yaakaar naa duñu wax rek ngir seen bakkan waaw kon loolu wér na am na feneen boo xam ne dafa wax ne al ismul mufrad maanaam tudd yàlla tudde ko ci allahu kese rek loolu la ne dañ ko aaye te loolu gis nañu sëñ bi wax xam nga fi mu wax ci masaali wax ne wa in takun mubtadaan fa nafyu aw la maa taadimi ya afay bi laa ilaha illa allah bi laa ilaha bika bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun bi yàllaahu wax ne ki nga xam ne dafa àgg nag kooku yàllaahu rek la allahu rek lay wax moom mu ne al ismu mufrad kenn du ko wax ci loolu te fekk ismu mufrad loolu ci alquran gis ne suñu war a wax ne waskur isma rabbika bukratan wa asila isma rabbika la isma rabbika nag la ci jiitu ci turu yàlla yi mooy allahu waxut ne na ngeen tudd turu yàlla di ca boole leen ak leen ñoom nag li ñuy wax mooy nit doomu aadama rek boo ko doon tudd naan diw bu yàggee nga sonal ko te fekk suñu borom dafa wuuteeg loolu waaw suñu borom wax ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha wa daru alladina yulhiduna fi asma'i am na fa maanaam waskur rabbaka kasira yooyu yëpp day wane ne mën ngaa tudd suñu borom rek ci loolu ki qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u falahu al asmaul husna ak bërëb yu bare bari yoo xam ne day wane ne suñu borom mën nga ko tudd moom kese tur bi te loolu sax day dundal sa xol te lu am solo la lu mat di def la kon daal ci gàttal nañu xam ne tasawuf ci mbir yi la bokk Sëñ Tuubaa yoonam wi ci tasawuf la ko teewoon ak sariya te loolu mooy li wér Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daa dunde Omar ibnul Xattaab ak mboolem ñi ko wutoon ñëpp noonu lañ daa dunde mboolem gaa yu baax yëpp ci dañ dund te it buñ seetee itam boobu boo ne woon léegi ci misaal ci boo àndoon nag sëñ boobu wax ba wane ne léegi tasawuf bokkul ci mbir yi ci misaal su fekkoon loolu nga jàpp léegi loolu beneen problème mooy ñëw mooy kon ba léegi mboolem borom xam-xam yi nga xamoon ci lislaam yi ci ëpp da nga leen daal di génne ci lislaam waaw mboolem borom xam-xam yi nga xamoon ci lislaam da nga leen daal di génne ci lislaam imaamul Junayd Sëñ Tuubaa mi nga xam ni da nga koy génne baax ci Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani ak lu mel ne si Shihabuddin Sahrawardi imaamu Sabki Ahmad ibnu Taymiya sax mas naa nekk ab xaadir moom ci ak dundam Xaafis Ibnu Kasir mi def kii bi ab mutasawwif la woon masa naa jël wërdu Saadaliya ci Najmuddin al-Asfahani imaamu Nawawi ku ne xam na ko ci wàllu xadis yi moom boo da nga koy génn ci kii ndax ab mutasawwif la woon imaamul Xasaali noonu Muhammad ibnu Abdul Wahhab sax mas naa nekk ci tariixa Naqsabandi waaw Naqsabandi waaw imaamu Suyuti mooy Jalaaluddin imaamu Saadali Ahmad Tijaani Ahmad Rafaa'i Ahmadu Badawi bu dee jamono ji ku mel ne docteur Sahir Ramadan al Buuti kooku ñi gars yi ñi seetaan xam naa kii dañ ko xam Syrie la dëkk ci ñëpp ëpp xam-xam la bokk ci adduna bi ñi fi ëpp xam-xam ci la bokk Ramadan al Buuti Muhammad Ramadan al Buuti kooku waa da nga koy génne ci biir ak suñu Sénégal gi moom borom xam-xam yëpp kon loolu dafa yenn wut maanaam daal maanaam ci misaal loolu ko xam naa daal li sëñ bi waxoon rek moo ci am mooy dafa wax ne xultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalo wax naa ne li ëpp ci jamono ji dañoo réeree tasawuf moo tax lu baax bari na lu baax loo xam dañ ko négligé is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaabu jila ndax dañoo réere ne tasawuf mooy yoon wi nga xam ne moo la mën a àggale suñu borom àgg suñu borom jubluñ ci àgg toog fa suñu borom li ñu jur rek mooy nga dem ba yëg ne yow rek yow jaamu bi yàlla nga te gëm-gëm gu wër gëm gu dëgër rek su ko defee moo tax ñoom ñu perte wa jahilu bi kawnihi maanaam moo tax ñi nga xam ne ñoo ko réere ak perte di leen dikkal ndax bu ñu réeree yoon wi rek dañuy yomb réer wa jahilu bi kawnihi xayra zuxar yow ma taxaabuni isil hawlu xadar ñu réere itam ne tasawuf mooy yoon wi nga xam ne ci la ndaxanteef ci la yiw yu bare bari nekk te yow mal xiyaam
yiw yooyu moo la fay mën a jàllale wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufni lfata umrahu fihi umum wa jahilu bi kawnihi istiqaama wa man ahul fata min al malaama kon loolu daal lañ bëggoon ñoo ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu